waji da don jall instant bobu presque jana bay wacc legui mom ñom liggey nañu bañu wacc dafa waron tourner auto bi pour delu mu arrière fofu waji di rombu bi waji di rombu mom forcé nak yegul mu defat deuxième yegul mais dafa def troisième Mansour Faye ñewon na fi ci élection présidentielle bimu fi ñewé man gissena ak mom néna ka monsieur le maire munima waw mané ka ñun liñuy dund fi metina chaque jour dañuy dem jëndi suñu bagage indi gaay ñew diñu ramasse bu féké fi du marché woutal ñu marché munima lolu ñu ngi ci lolu mais depuis élection présidentielle ba légui gisumako téggumako bot jaaduwul ñom ñi dawal lu mu mëna mel lu mu mëna doon da na war am attention touti xol nit ñi jox leen cieur wa maire bi ndax ki seen njit di monsieur le maire Mansour Faye santane wul lolu bir marché jeun bi amna fi dañ ko fi bayyi ay nitu fi muju def ay mbar ak leneen difa jaay te jaay kat ñoko mom waye fi du place bu fekke deugul momit warna amat fu gëna yaatu ci ndar mu jox ko jaay kat yi nga xam dañi wut lu nu daane doole yob seeni keur man mbuss lay gaddu di am bilan di wut luma jox sama njabot duma tok ci yoon yi waye leleegi ndax ñi ñep ñom dañuy baña sacc baña fen baña def lu dul yoon di wut luñu jox seen njabot waye bu fekke deug teeli mom du yoon wa waye place lañ leen wara defal yu bax ñu am ko buñ ko amé ñu tok fa baña xol teeli bi fi mo gëna am fi li mo am fi li mo am fi nan fa tok xaar yalla marché bi nit ñi dañ son jamono Ablaye Diaw ci maire ba Ousmane Massek Ndiaye ba Mansour Faye ño daqé ta daqé amul ben sens ndax daqé da nga daqé nga ni xaaral kat ñun kat wutal nañ leen marché fi ken doot fi ñewati waye daq bo xam da nga daqé yeen ngeen nekk fi auto bi nekk fi daq bi len neex la ñew teureureulé ci auto bi juuti dañ kay laaj bu len neexé balé bu len neexé duñu balé té da nga fay juuti par force wala ñu woy ko xamne mën na la daggal ticket 5000 wa marché bi mom sonu nañu ndax ñun jigéen ni xalé tuuti dañoo jaay ngir yobbu suñu njaboot waye da nga ñew salam alaykum malku salam tek sa auto rek auto bi daw seen xel nga xéena daw ay vitens kañ bo waxé buñ leen ñaané ñun maire bi moñu ko sante ñun nak sonu nañ comme lima la waxon rek jamono Ablaye Diaw ci maire ba Ousmane Massek Ndiaye ba Mansour Faye marché bu baax amu fi kon daq bi amu sens.